ñu baal ma ci waxin wi. Sonko yóbbu ko Kédougou moo ëpp sécurité bàyyi ko këram mais bàyyi ko mu liggéeyi bu fekkee defut dara moo ëpp jàmm ci ñun ak Sénégal actuellement Sénégal mu ngi jooy 18 morts te loolu lañ xam. xamuñ fu muy jàpp luñ xam moom lañ xam. ñu ne ci dëj xamuñ kañ lay jeex ñu andil ñu lii te fan yi ñu passé ku ne xamoon na am na benn akal boo xam ne xel yi xawoon na dal. alors nga baal ma li muy wax ni parce que dama ko bokk ak moom mooy gis nga coow li ci sénégalais yi ñuy ragal dëgg la. mais bala nga xam a gën a ragal nga nekk entrepreneur wala nga doon xëy di gagné dara ba nekk ci ñun ñëpp fayit lan jëm bu li jeexul. ndax lii alors dinañ ci jëw parce que bokk na ci conséquences yi xew ci réew mi te duñ koy waxtaane lu bari mooy entreprise yu bari moom Mansour Ndiaye wax na ko mën nañ ci jaare dem fayit en tout cas ñoo ay perte yu bari alors nañu dem dellu kon ci Issa Tine bi nekk palais de justice mu wax ñu fan la toll ci mbiru Ousmane Sonko ba xam ay avocat génn nañ est-ce que dénk nañ leen dara. voilà Moustapha ba léegi nag ñi ngi fii ci tribunal Lat Dior de Dakar nga xam ne avocat yi nga xam ne ñooy défendre ki di leader bu Pastef di Ousmane Sonko ñi ngi ci biir ak moom ñu fàttali ne ay heure ngi nii ndax aussi biñ ko jàpp nag nit ñi dañ doon wax naan ñi ngi ko doon déglu mais boo xoolee Moustapha ba vers 20h la benn ci ay avocat yoo xam ne xëy na moom en tout cas du ku ñuy faral di gis ci média yi donc bëggul turam ñu joxe ko mais bi mu génnee ma laaj ko fekk mu doon jëndi ji ndox mu nga xam ne moom la ñuy naan la ne ma commencé guñu donc dañuy préparer pour démarrer l'audition te boobu fekk na même ñu doon annoncé position de mise en position de garde à vue loolu itam nekk loo xam ne quand même lu ñu xawoon a jaaxal la parce que garde à vue bu fekkante ne notifié nañ ko avant même parce que bi ñu koy gis maître Cheikh Khoureyssi Ba di ko annoncé boobu fekkagul ñu annoncé ñu en tout cas que ni démarré nañ audition bi donc nag officiellement xamuñu naka la demee si biir ndax boobu démarré nañ wala déet mais ñun moom bi ñu koy dégg nii ñi ngi bi avocat bi génnee ma di ko laaj mu ne ñi ngi waaj a démarré boobu Cheikh Khoureyssi Ba annoncé na ba pare que ni garde à vue bi notifié nañ ko te aussi ba léegi ñu ngi koy auditionné loolu xëy na Pape Moussa Sow dina ci ñëw ndax garde à vue bi war na mën a jiitu notification war na mën a jiitu ñu pare ci li nga xam ne moo di audition bi loolu itam xëy na dinañ ci ñëw en tout cas daal ñu ngi fii ci tribunal Lat Dior de Dakar nga xam ne am na ay militants ak sympathisants yoo xam ne xëy na jotoon nañ fee ñëw ay benn bokk na ci sax ay leaders yu ñu laaj ràññee ku mel ni El Malick Ndiaye bi mu ñëwee dañ ko wax mu delluwaat donc mënul dugg keneen koo xam ne aussi ñëw na ñu ne ko mënoo dugg mu di Maymouna Dieye nekk maire bu Patte d'Oie ak ñi nga xam ne ñoo di magi Pastef aussi gis nañ leen fi mais ñoom dañ ne leen mënu leen a dugg donc ñoom ñëpp dañoo daal di génnaat dem il est plus de daanaka 23 heures passé na lu bari mais ba léegi avocat yi ñi ngi ci biir ñuy auditionné Ousmane Sonko ndax ba léegi en tout cas ce qui est sûr mooy génnaguñu ndax avocat yi nga xam ne ñoo ñu romboon di dugg sànq ba léegi gisaataguñ leen en tout cas ñu génn ci fi nga xam ne moo di tribunal bi la presse nag est là sànq yaa ngi koy wax wéet nañ fi en tout cas parce que gisaguñ fi kenn mais journalistes yi quand même ñu ngi fi ngir mën a jël li nga xam ne moo di des informations jëmale ko ci njiital Pastef les patriotes d'Ousmane Sonko mi nga xam ne ñu ngi koy auditionné mais aussi selon son avocat di maître Cheikh Khoureyssi Ba daal dinañ koy notifier li nga xam ne moo di garde à vue fii ci tribunal bu Dakar donc mu di arrestation boo xam ne ni ki ci ngoon gi la am ñu bëree bëri bett leen ndax nit ñi ngi doon wax waxu dégel mais bi mu gisee arrestation bi quand même la ñu daal di dem vérifier ji xool demoon nañ sax fu ci mel ni fi nga xam ne moo di section de recherche parce que début bi dañ ne foofu lañ ko yóbbu après lañ toogaat ba mu yàgg ñu ne ñu mi ngi tribunal Lat Dior de Dakar donc loolu aussi xëy na xawoon na réer ñu bëree bëri ci fan la Ousmane Sonko nekk mais ce qui est sûr mooy il est à l'intérieur de ce bâtiment bi ngeen di gis nii mu di tribunal de Dakar mi ngi ci biir gis ngeen sax les forces de l'ordre ñoom ñu daal di taxaw nii ndax oto yi en tout cas bu Babacar Diouf tourné woon di ngeen gis aussi seen oto yi mais ñoom en tout cas ñi ngi dem ak a ñëw mais nag daanaka quand même ni ñuy garder fii aussi du loo xam ne rek xëy na dañuy mel ni ku nekk ci xeex wala dara ndax boo xoolee ñoom takk der yi sax ñi ngi dem ak a ñëw di doxi di waxtaan ak yooyu noonu donc wàcc ci seen oto yi génn xëy na pour fudd seen i tànk donc loolu lañ fi nemmeeku fii tribunal xëy na ngeen garder ñu en repérage rek parce que d'un moment à l'autre les avocats d'Ousmane Sonko dinañu génn mën a wax ak sénégalais yi ci lii nga xam ne ay interrogation la yoo xam ne ñu bëree bëri posé nañ ko ci jàpp gi
mais aussi ci position de garde à vue bi ak audition bi ñaar yi nga xam ne xëy na niñ toppalante woo xaw naa jaaxal ñenn ñi loolu yëpp di yoo xam ne war nañ cee mën a leeral ak exactement lan lañ leen wax parce que dégg nañ parquet li nga xam ne moom lañ wax ni ki sax lundi ni ki ëllëg à 12h aussi ki nga xam ne moo di procureur bu tribunal hors classe bu Dakar gii nii donc moom itam dina def conférence de presse boo xam ne war na cee mën a leeral à 12h lay doon demee donc loolu itam di une annonce